xanaa jàll askan wi rek ci ku ñu ñàkk tey di Momy Guèye. waaw bu Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany. j'avoue que miinu ma ko nag. waaw mais ba ma xëyee gis gars yi statu ko dama am loolu lu ma métti. parce que dañuy gis ne fan yi moom presse bi daanaka ñu ngi dund lu métti. lu métti waaye. ndaxte barki Demba Ndiaye Fatou ki ne dem la woon. RFM. ñu ne déetawaay soxna Ramatoulaye Sall Diop. IGFM bu ITV. tey jii ñu ngi naan soxna Momy la waaye li ko jiitu jàppal na Walfadjri moom juróom na wàllam. loolu nag doon loo xam ne nii wax dëgg yàlla lu metti la. waaye damay faral di wax ne yàlla moom bu soxlaa keneen ko soxla rek perte nga. kon dañuy ñaan rek yàlla mi nga xam moo ko gën a soxla yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko ci aljanna gane ko tamit aljanna fi daw si. ci sama kàddu ñu ngi koy jaale Bougane Gueye Dany di ko jaale groupe des médias yëpp. te dina xam ne ñu gën a ñu yokk muñ rek. te xam ne yàlla moom noonu la. waaw dara saxul. lu nuyoo tàggoo. day wallahi. Seydina ci wàllu politique ñoo ko déggandoo ak fi réew mi toll ci jafe-jafe nga xamante ne ndóol gi tar na lool ci jamono joo xamante ne candidat yi bari nañu am ci ñoo xamante ne sax dóor marto lañ leen duppee. wax naa ko barki dem. waaw wax nga ko fan yi passé rek ñu ànd ko doon. yàggul altine bi passé rek. gars yi daal am na lu leen tax a jóg. waaw non c'est simplement ay dóorkat lañu. ay dóorkat lañu simplement population bi intéressé wu leen. lu ñu ay intéressé mooy seen poste. tey jii boo xoolee ñi nga xam ñoo déclaré yëpp ne dañuy bokk ci élection présidentielle yi. boo xoolee 5 ñoo ci sérieux. li ci des yëpp ay candidats fantos lañu. ay dóorkatu marto lañu tout simplement. intéressé wu leen. léegi maintenant Ablaye. li ñu mën a wax mooy ñu ngi jëm ci élection présidentielle. nangoo ko waaw. yoo xam ne nii dafa am ñu taxaw pour jot ci nguur gi. ñu nekk ci nguur gi ne ñoom nguur gi duñ ko mës a bàyyi. parce que mos nañu nguur xam nañ nekk ci nguur kon xel xalaatu ci àdduna ñuy bàyyi nguur. waaw moo tax chaque jour boo xoolee bu ñu demee ci élection présidentielle wala élection bi mu mënti doon. noo def président Macky Sall dina indi ay chamboulement jëmale ko ci administration bi. waaw affecté ñii ba ci administration territoriale bi. lu bari bees na ci. bi ci mujj mooy bi am démb. waaw. monsieur trouble à l'ordre public. waaw mooy préfet bi nekkoon Dakar. dem na jigéen bu fi nekkee ba léegi bu opposition bi ba xëy na dañuy manifester mu ne trouble à l'ordre public. bu ngeen ko fi yëngalee. léegi nag monsieur trouble à l'ordre public boobu lañ jël daal di koy yóbbu Ziguinchor en tant que def ko fa gouverneur. léegi on se pose la question lan moo waral promotion bi ak lan moo tax ñu yóbbu ko Ziguinchor. j'espère que aussi foofu dafa créer trouble à l'ordre public. waaw en tout cas question la bu ñu war a poser. mais de toute façon dañ seetlu ne actuellement président Macky Sall saa su élection ñëwee ne def indi ay chamboulement ci biir administration bi. li mu ci jublu nag xamuñu. mais ci biir conseil des ministres aussi dafa am benn décision bu mu jël sàkku ci ki nga xam moo di Amadou Ba sàkku aussi ci Abdou Karim Fofana ministre du commerce. ñu defal ko benn rapport exhaustif jëmale ko ci njëgu dund bi. njëgu dund gi waaw surtout ça. te dafa am solo. kon dafa mel ni comme moom président Macky Sall ba tey xamul réalité bi nga xam ne Sénégalais ñu ngi koy dund man. parce que boo fàttalikoo novembre 2022 bi passé. waaw moom président Macky Sall jëloon na fi lu ci tolloog fukki mesure ak juróom uniquement pour fexe dund gi ni mu méttee ci askan wi jéem a xool naka lañ koy wàññee. mu jëloon ay décision ci problème mu ceeb bi waxoon na ci. ne kilo bi nga xam mu ngi doon jar 350 léegi ñu ngi koy jaayee 325. mu ne litre diwlin bi nga xam ñu ngi ko doon jaayee ci 1200 francs ñu ngi ko yóbbu léegi ci 1100 francs. dara soppeeku. ñu ne kilo suukar. biñ ne 600 la alors que bañ koy wax boo jarul sax 600 boo mu jar 700. dañ koy yóbbu ci 525 francs CFA. ba tey la woon fa woon. ñu ne kilo soble. biñ ne 500 francs lay jar te actuellement ni mu ngi jar 1000 francs ou 900 francs. dañ ko yóbbu ci 400 francs. yëg ma soppeekuwul. oignon bi. maanaam ak pomme de terre beeg. 600 yóbbu ko 400 francs ba ci yàpp beeg. dara soppeeku ba ci aliment volaille bi. ba ci sax frais scolarité yi. waaw waxoon na ko te. parce que dañu waxoon ne ci day am gratuité ci élémentaire yi ak préscolaire bi. waaye aussi bu fekkente ne dafa nekk enseignement moyen et secondaire bi 3000 la inscription yi jàpp 5000 francs de francs CFA. bu dee privé bi la ñu fexe bu wàññi ko ba muy 10%. léegi laaj bi ñu war a mën a laaj mooy ci benn at est-ce que décision yi nga xam ne président Macky Sall jëloon na ko ndax ñu ngi koy exécuter waaw am déet. la ma leen tontu mooy déedéet. waaw feeñul ci terrain bi. tey jii la njëgu dund bi gën a yokk tey jii la ceeb gën a cher. tey jii la suukar gën a cher. tey jii la diwlin gën a cher.
tey jii la courant gën a cher tey jii la ndox gën a cher tey jii la transport gën a cher tey jii la njàng mi léegi nag il s'est trouvé que chaque jour bu fekkente ne élection mu ngi ñëw noo def daañu jéem a tuur lëndëm askan wi sëlëm leen ci ay soi-disant yokk wàññi nañu te fekk wàññiwuñu dara moo tax il est temps à ce que population bi yeewu bu ñu nangu ñi fi nekk bëgg ñoo lëre uniquement pour jéem a toogaat ci pouvoir bi parce que ñun suñu nekkin ñun intéressé wu leen su fekkonte ne président Macky Sall dafa ne man sénégalais yi li ñuy dund dafa may ñott dafa metti te bëgg naa ko fexe ma woyfal leen ko dafa doon jël ay décisions yoo xam ne décisions yu majeures la yu mu mun a jëf su ko defee ñun sénégalais ñu ne cam kii mooy waaj waaw te décisions yi bokk na ci mooy caisse noire bi nga xam ñu ngi ma koy nattal 9 milliards wala 10 milliards yu ñu ne bu la neexee sax na nga ko taal bu la neexee sax na nga ko maytu boo ci rendre compte kenn ma ne kat désormais caisse noire boobu leen dootuma ko laale ci bien que sax dépassé parce que moom waxatuñ ko dégg dootuma ko laalati parce que alal la joo xam ne nii riba la waruma ko lekk nga delluwaat ci askan nga ne désormais fonds politique yi nga xamul la ñuy nattal président institution yu fi ne assemblée nationale conseil économique social environnemental au conseil des collectivités territoriales dama ko fiy dindi parce que amul sens waaw loolu mënoon na jur ba noppi wax ne institution yi nga xam ne dama ko fay taxawal uniquement pour caser samay militants politiques ban njëriñ la amal askan wi conseil économique social environnemental ba ñu fi toogee ba léegi nañ ma wax ñaata session lañ fi tenir pour conseil état ci wàllu environnement au conseil des collectivités territoriales ba ñu ko fi taxawal ba léegi nañ ñuy wax ñoom ñaata session lañ fi tenir liggéeykat yi nekk ci bokk mooy ñu ngi ci actuellement seen 17e plan d'action est-ce que dégg nga au conseil des collectivités territoriales daje si daal ci addu kenn waxu ci et pourtant chaque année ñu ngi jël ay budget ay milliards di ko natal institution yooyu lépp su fekkonte ne président Macky Sall dafa ne situation bi ñu dund ñun daf ñoo da ko metti dafa tar bokkoon na ci décision yi muy jël mooy fexe ba supprimer ces institutions yi nga xam ay institutions budgétivores lañu lépp delluwaat ci askan wi kenn ku ne mun cee gis ñun lii la ñuy xaar waaw loolu moo tax ma gëm ne bu ko wax sénégalais ne leen situation bii ñuy dund nii waaw lenn rek moo ko mën a soppi te mooy système bi fi nekk ñu changé ko système bi moo ñëw imposé ñu benn président boo xam ne nii buur la dafa am pouvoir boo xam ne dafa jéggi dayoo waaw président boobu léegi moom moo fi nekk di buur di bu def lu ko neex léegi président boobu léegi moo nekk ci tànk yi dem ba noppi nag choisir ñu encore keneen nañu ki laa bëgg aussi mu nekkaat seen buur yéen continuité kon ñun Sénégalais li ñu war a xeex d'abord mooy fexe ba système bi fi nekk mu jóge fi système bi nag du arrangé pour mu jóge fi yaatu na bu fi jógee du arrangé homme d'affaires yi fi nekk yaatu na de système bi du arrangé lenn ci kilifa diine yi du arrangé lenn ci politiciens yi du arrangé lenn ci chef coutumier yi parce que c'est des gens yoo xam ne nii état bi chaque jour mu ngi leen di dundal te liggéeyu dafa laaj waar wu yaatu responsabilité bu yaatu état bi mu ngi leen di dundal saa su ne di leen jox ñu suñu alal ñu koy dundee te ñoom liggéeyuñu yéeme na et puis ça c'est qui est dommage yéeme na loolu Ablaye fi may jeexalee mooy waaw xam naa ci tënk xoolal li xew Koutiéy waaw Koutiéy waaw seen forage ba waaw ca Koutiéy dëkk bu fës la ca Saloum te Koutiéy amuñu ndox forage mu doy waaw nee nañ seen tiwo yi ay ponk li maam xeer lañ ci doon génne ca biir tiwo ya dañ ko caa tabaxaale wala damaa dugg léegi on se pose la question lan moo fa dugal xeer yi lan moo dugal xeer ya ca tiwo ya léegi xeer yooyu di actuellement nii population bu Koutiéy di ko naan ñoom kon jàppal ne Koutiéy ndox mi ñuy naan boobu ba léegi daanaka tookele waaw yéeme na te li dal Koutiéy daanaka boo xoolee ba xool moom daal un peu partout ci biir gox yi nekk biir Saloum bëri na gox yu bëri léegi situation yi la askan bi dëkk ci Saloum di dund ay jafe-jafe bari ki dé ba ma demee Ndramé Escale laa fa gis Ndramé waaw ay tuyaux yu toj maam ko ci dafa sangu tuyaux yooyu la manque ndox moom la ñuy manque di ko jox population bi ñu koy jëfandikoo koy naan loolu askanu Saloum di dund et pourtant tey jaan bu ñu gis nga bu ñu neen élection yi suba la waaw askanu Saloum ñu wotal Amadou Ba waaw yéeme na lool Saloum ñoo gën a sonn ci état bu Macky Sall fàtte jafe-jafe yi Saloum ñoom ñooy parents pauvres ci nguur gu fi mënta jaar et pourtant la ñu am ci ay kilifa kenn xamul nu mu toll
responsabilité yu bëri. Saloum weguñu leen joxuñu leen benn cër Saloum amul dara lu fa am seen xale yi liggéey ñu la preuve tey ji boo demee Ndakaaru xale yi nga fi gis ñu jaay gerte yëpp ay doomu Saloum lañu xale yi nga fi gis ñuy raxas oto yëpp ay Saloum lañu boo demee Saloum amuñu ay Fatick ak Kaolack yëpp fi ñëpp a fatigué ñoo bokk waaw gox bu metti la bu tumuranke la ñàkkum jumtukaay te booba léegi jolof la jolof waaw ci mais Linguère chaque jour boo déggee may xeex rek lu ñëpp may casser les Saloum waaw Saloum parce que dafa am fu ñu teg Walfadjri baatu askan am ñu fu ñu teg ñun waaw kon ñooñu jafe-jafe yi dund daf ñu war a laal tout à fait moo tax chaque jour booy jël exemple may jël ci Saloum am na ci solo mais mën naa jël jolof parce que li am ci Saloum mu am jolof feneen ak feneen mu am feneen ak feneen féppay métti mais li ma bëgg a yee sama mbokk Saloum di ko yee sama mbokk yi nekk ci kaw gi mooy que nañuy yeewu waay li daay war a suuli nañuy yeewu situation bi nga xam ne ñu ngi koy dund jamono yi ñoom rek ñoo si mën a jàppale li ñu si mën a jàppale mooy bu ñuy jàpp ne nguur ñoo duñu ànd ak kenn ku dul nguur mais balaa nga ànd ak nguur day fekk nguur faale la mais bu fekkente ne yow nguur faalewul deful la dara te chaque élection nga ñëw di ko falaat mais nguur est-ce que jar nguur boobu jar naa falaat encore il faut que ñu yee leen maanaam nekkal ma nekkal la amul sens am na ci solo jërëjëf Seydina Omar Ba ñu ngi lay jaajëfal buur Saloum dugaat na Saloum waa Pucey ñu ngi leen di masawu ci jafe-jafe ndox ma dëkk la gu El Hadji Sidi Lamine Niass fonk lool di Pucey dëkkub diine la dëkk gu fës la ca Saloum ñu ngi leen di jaajëfal 101.4 ca Kaolack lu nuyoo tàggatoo jot na jaajëfal Adama Ndiaye ci machine bi bu neskise Bijou Thiam daf fegowaat ak ñun ci 12h matinale